salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci seen plateforme Khan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 36 ci cours bi di HTML ak CSS tey nag ñu fas yéene leeral ci cours bi ombre yi nga xamante ne moom mooy am ci boîte yi donc ci chapitre 36 bi muy wax ci ombre des boîtes donc dinañ ci gis naka ngay créer ay ombre ci say boîte waaye nan ngay def ba jëfandikoo propriété bu ñuy wax box shadow ndax jotoon nañ gis text shadow déjà bii nag box shadow lay doon donc ñu jàng naka ngay def ba mën a créer kon lu ñuy wax ay ombre donc bu dee box shadow donc dina jël ñeenti valeur donc déplacement horizontal de l'ombre bi en pixel da nga koy jox comme valeur jox ko déplacement vertical de l'ombre en pixel jox ko rayon de propagation de l'ombre jox ko aussi couleur bi donc yooyu mooy yi nga xam ne mooy paramètres yi nga xam dana ko jël waaye ngir mu leer dañuy jël suñu div bi ñu amoon rek mooy div bi ñu daal di ci yokk kon ombre boobu kon li ñuy def mooy dañuy kon utiliser paramètre bi ñu ne box shadow bi donc ñu jox ko ñeenti valeur bu njëkk bi par exemple bu ñu defee 5 pixels mooy tekki valeur positive déplacement de l'ombre vers la droite donc su fekkente ne valeur positive la donc ombre bi dafay déplacer vers la droite bu dee négative mu déplacer wu vers la gauche donc loolu mooy déplacement horizontal bi donc vers la droite ou vers la gauche la bu dee valeur positive vers la droite lay la ombre bi jëm bu fekkee valeur négative la vers la gauche la ombre bi di jëm donc beneen bi tamit boo ko joxee 5 pixels boobu moom mooy def kii ombre bi vertical déplacement vertical donc bii nag moom day jëm ci kaw bu fekkente ni valeur bi c'est positif bu fekkente ni valeur négative la donc ombre bi ci suuf lay jëm donc haut vers le haut wala vers le bas donc bu dee positif vers le haut bu dee négatif vers le bas donc troisième paramètre mooy rayon de propagation bi donc par exemple boobu ñu jox ko 10 pixels dernier paramètre bi moom mooy couleur bi donc couleur par exemple ñu def orange voilà enregistré donc bu ñu demee ibbi suñu gis ne kii yaa ngi nii ombre baa ngi nii donc fii dafa jëm en bas à droite bi à droite vers le bas donc mooy li ñu doon expliquer léegi ombre bi moo nekk nii bu ñu neexoon changer ombre bi couleur ombre bi defoon ko black par exemple enregistré donc boo actualiser nga gis ne couleur ombre bi changé na donc loolu benn exemple la ci mënoon nañu yokk beneen aussi attribut bu ñu wax inset on xam ombre bi extérieur la def mais soo bëggee mu nekk intérieur donc bu boobaa da nga ci yokk 5e valeur muy inset par exemple xaaral ñu jël bii par exemple ñu jël paragraphe bi donc boobu ñu def ci ombre donc même chose box shadow ñu copier ko coller ko voilà donc bu ñu enregistrer ñu actualiser nga gis ne am na ombre waaye soo bëggee ombre bi nekk ci biir au lieu que mu nekk ci biti dañ ci yokk 5e valeur ak def inset nii donc su ma defee inset ombre intérieur lay doon donc nga gis nga ombre bi ci biir la nekk au lieu de ci biti voilà donc yaakaar naa loolu moo doon li ñu indiloon tey ci seen cours numéro 36 HTML ak CSS ba tey di leen jox daje kon beneen yoon ci seen beneen cours ba tey